Asalaamaaleykum mbooloo mi. Merci beaucoup monsieur le président, monsieur le premier ministre, mesdames et messieurs les membres du gouvernement, chers collègues. sànq nag am na ko fi taxaw di wax naan yambar moom nga xam ne dafa yambar ba ku ne ko noo tudd mu jooy, noo sant mu jooy, foo dëkk mu jooy. ñiy wax itamit muy waxaat ci dundu gu seer gi xam naa dafa gëj caajaay ndax mu ngi topp taataay yi ci dëkk bi rek di wër di def vidéo. gis ne nag monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye évacué na ndox moom yépp moo tax amatul lu mu wax mi ñëw naan yambar. Mais monsieur le premier ministre, vous avez annoncé il y a quelques semaines une mesure qui a suscité beaucoup d'enthousiasme et d'espoir dans le pays. La baisse du prix de produits de grande consommation tels l'électricité, les carburants et le gaz domestique. À quand l'effectivité de cette annonce? Par ailleurs, des dispositions similaires sont-elles envisagées concernant le prix de l'eau, dont le coût reste particulièrement élevé comparé aux pays de la sous-région? Monsieur le ministre, ñu ngi lay yokk jaajëfal bu baax a baax yow ak sa gouvernement. Gis ngeen fi ngeen bëgg a yóbbu réew mi te yéen a ngi ci tànk yooyu. Lu mel ni électricité nag ak ndox mu nekkoon ci jafe-jafe yu mag a mag, yow ak sa gouvernement bi ngeen def ci jéego yu am solo, jéego yi nga xamante ni ñi fi nekkoon démb ak barki démb jotuñ ko def. boo demee ci département bu mel ni département Koungheul ak yeneen dëkk soxla woon neen ku leen bàyyi xel bu baax a baax ci courant bi, soxla neen ñu wàññi leen ko, soxla neen dëkk yu amul courant am courant. Ndox mi tamit nekk na lu jafe foofu ci département bu Koungheul ak ci yeneen di dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi. damay wax tout le temps ne ñu ngi au 21e siècle. Nit waratut a mar te gisul ndox mu naan, nit waratut a soxla courant te amul courant. ñoo ngi lay ñuy jaajëfal bu baax a baax. jërë ngeen jëf, merci. jërëjëf honorable Ndeye Awa Dieng. Alioune Badara Diagne. Honorable Abdourahmane Diouf se prépare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La hawla wa la quwwata illa billah. Monsieur le Premier ministre, Madame et Monsieur les membres du gouvernement, chers collègues. Monsieur le Premier ministre, damay commencer le féliciter d'abord. di la féliciter bu baax a baax di wax ne bu ñu amoon ñaar ñu mel ni yow ci réew mi yaakaar naa ne Sénégal fu mu nekk nii dina fi décoller bu baax la. Sénégal fier na trop am ko mel ni yow. yàlla na la yàlla sàmm yàlla taxawu la ba réew mi nga xam ne yaakaar nañ ci yow su nga ko bëgg a jëmale Sénégal jëm ci kanam rek. Monsieur le Premier ministre, plus d'1 mois après la rentrée scolaire, les écoles publiques sont confrontées au manque d'enseignants, aux abris provisoires et à des retards dans les réformes annoncées. Pouvez-vous préciser quelles mesures immédiates le gouvernement va prendre pour garantir une année scolaire stable, surtout stable? Améliorer les conditions d'apprentissage et assurer que les engagements en matière d'éducation soient réellement tenus. Comment répondre aux revendications des syndicats qui ont déjà entamé leur plan d'action de grève? Quel est le traitement apporté au problème des enseignants décisionnaires?
Monsieur le Premier ministre, je pense que les enseignants décisionnaires pour war nañ ci gaaw jubanti ko parce que war nañ am égale dignité par rapport aux autres enseignants. Qu'en est-il de la situation sociale et académique dans les universités publiques? Situation des bourses étudiantes entraînant des manifestations et des grèves dans les universités publiques. Les conditions de vie des étudiants sont également très précaires, avec des retards de paiement qui les touchent. Monsieur le Premier ministre, ñëpp xam nañ ne bëgg bi nga bëgg réew mi question yi xam naa ne di nga ci jóg bu baax a baax parce que Sénégal foo dem ñoo ngi wax ressources humaines de qualité yow nga nekk ci exemple te les ressources humaines de qualité yaakaar naa ne ci école yi rek la mën a jóge fu may daanelee nag di indi tontu rek parce que ñun les patriotes ku ñu xam ne Yambar n'est pas patriote. Yambar n'est pas patriote. Donc, jarul sax layam. Yambar n'est pas patriote. Je le dis encore une troisième fois. Fu ñu jógee ak bu ñu egsi fii nit bu koy wax war nga xoolaat yenn yi. Quelquefois nag boo nekkee vraiment de musulman am yenn accoutrement yi yaakaar naa ne war nga mën a wane de bonne foi si lépp li ngay wax. Mauvaise foi baaxul si jullit politique warul tax yenn yi nga koy def politique warul tax yenn yi nga koy wax ñëpp xam nañ ne fu ñu jëlee réew mi ak fu ñu ko jëmee ñu fi jiitu woon bu ñu meloon noonu def ci lu tuuti rek yaakaar naa ne weesu nañ fii bu baax a baax di répéter encore Yambar n'est pas patriote et on sera là pendant 50 ans. Merci, je vous remercie. jërëjëf honorable Abdourahmane Diouf man nga ñëw jël kàddu. Asalaamaaleykum. Merci président. Monsieur le Premier ministre ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Les membres du gouvernement ñu ngi leen di nuyu. Chers collègues députés ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp chers invités ñu ngi leen di nuyu. Dafa am benn wax bu fi jot a jaar nag man mënuma ñëw ba fii te duma ko tontu et dinaa ko démontrer parce que le mot yambar képp koo xam ne yaa ngi koy wax non seulement yambar la lu koy wone mooy élection 2022 bi moroomam yi demee di wuti parrainage moom dafa dem di sàcc ay parrainage boobu benn la. Deuxièmement non seulement yambar la mais amul ngor lu tax amul ngor bés boo taxawee tey fii ba nuyoo da nga war a sant monsieur le ministre des infrastructures Déthié Fall ndax moom moo tax tey nga nekk député bés boo taxawee tey dinañ ko nuyu loolu moom mënu woon ñàkk il fallait que nga dégg ko. Monsieur le Premier ministre, ces dernières semaines le gouvernement s'est engagé dans les opérations de désencombrement des espaces publics pour assurer la sécurité, l'hygiène et la fluidité de la circulation. Au-delà de ces opérations ponctuelles, j'aimerais savoir quelle est la stratégie du gouvernement pour prévenir et lutter durablement contre l'insécurité, l'anarchie dans les centres urbains, notamment aussi l'insécurité. Existe-t-il des solutions alternatives pour réduire et compenser les impacts économiques et sociaux négatifs de ces opérations de désencombrement? Ma bamtu ko ci olof rek maanaam semaine yi yëpp gis nañ ni ministre de l'intérieur mu ngi dem ci ay yenn gox yu bari xat-xat yi nga xamante ne ñoom ñooy tax circulation bi fluidul yëpp ñu ngi gis ni mu ngi déguerpir et déguerpissement boobu noonu yu ñëpp sénégalais yi ñu ngi la ciy remercier bu baax parce que wax nga ko fii sànq parce que dëkk aussi bu ñu ko bëggee développer am na loo xamante ne foog ñu teg ko ci yoon te teg ci yoon bi mooy bu ñu xasee ba teg fi ay charte ak ay loi yoo xam ne dañ ko fi teg dañ ko war a appliquer donc ñu ngi la si gërëm di la si gën a encourager te bul taxaw parce que sénégalais yi loolu la ñuy xaar ci gouvernement bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf honorable monsieur le premier ministre man nga ñëw jël kàddu indi ay tontu ak i leeral ci laaj yi fi jib. Merci monsieur le président xam naa dinaa jox kàddu gi d'abord monsieur le ministre de
l'éducation, l'enseignement supérieur. Ensuite, monsieur le ministre de l'Intérieur, mu mottali ci question bi. Dinaa jox aussi monsieur le ministre de l'énergie ci la question de la baisse du coût de l'énergie parce que ñëwoon na ci beneen question man ma doog a tëj incha allah. Monsieur le ministre de l'enseignement supérieur, vous avez la parole. Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Premier ministre, chers collègues, honorables députés, dama bëgg a tontu ci question yi ñu posé ci enseignement supérieur. Xëy na bourse yi moo ci gën a fës waaye am na yeneen question yu mu laal. Fàttali rek ne gouvernement bi ñu ñëwee en 2024 bi ñu tëggee agenda national de transformation dañu jël enseignement supérieur recherche et innovation jox ko ci pàcc bu am solo parce que dañu sas nañu war nañ mën a arriver à un accès équitable à un enseignement supérieur de qualité dans un environnement propice à la réussite te ñu nekk ci nag Premier ministre di ñu rappeler souvent